إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم سيدنا وربيع قلوبنا أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk jullit yi mbokk yi nga xamante ni yéen a ànd ak ñun ci télé bu mag bii di télé de la victoire muy Ndam TV nekk fii ci diwaanu Tëngéej fa tabaarakallaahu tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci juróom ñaareelu fan ci shahru Ramadan Mubarak mooy 7e jour fa tabaarakallaahu mbokk yi nag xam ngeen ne fukki fan yu njëkk yi ma ngay tàggoo waaye lépp su loo xamante ne sunu boroom dige woon na ko ci li nga xamante ne mooy raxma yàlla nañu làmb àdduna bi yépp ak bépp jullit ak képp koo xamante ne yaa ngi safoo télé de la victoire muy Ndam TV ànd ak ñun ci waxtaan wi mbokk yi ñu nga tollu woon ci xadis yi nga xamante ne Seydina Omar ibn al-Khattab moo ko nettali mu wax ni tabaarakallaahu weeru koor su mosaan ñëw danaan ko yegsil ak jàmm ak salaam yow weer wi nga xamante ne yaa war a ñëw pour laabal ñu fa tabaarakallaahu weer wi nga xamante ne léppam yiw la weer wi nga xamante ne weeru xéewal la waaye weer woo xamante ne woor ba cëgg yëpp yiw la waaye weer woo xamante ne taxaw guddi ga yëpp yiw la waaye mu wax ne wa qiyaamu layliha wa nafaqatun fii ka nafaqatin fi sabilillah mu ne képp koo xamante ne yaa ngi jël sa alal di ko dépassé si jullit yi rawatina si weeru koor nee na mi ngi mel ne tey yenent bi takk xare di jël sa alal dépassé ko ci yoonu lislaam kon nag mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi dégg kàddu yi ku nekk am nga ci wàll bul xeeb dara waaye bul yëm lenn koo mën a dimbali te yàlla rek tax nga def ko rawatina weeru koor wi ñu nekk fa tabaarakallaahu ndax weer la woo xamante ne jullit bu ne war na si jàng li nga xamante ne mooy partage mën a partager fa tabaarakallaahu ndax léeg-léeg nga dendek nit koo xamante ni leer la ne ne loxoom jotul ginnaawam waaye bëgg nañ nga sédd ko ci li la yàlla may ba moom du sentir koor gi métti ci côté bi waaw moo gën lekk ba ndogu desal ay ndogu def ko ci ay frigo wala nga jël ko tuuri ko loolu julli du def loolu am na ñoo xamante ni kat xam nga leen te leer la ne ne seen loxo jotul seen ginnaaw nga dem seeti leen jël ci li la yàlla jox nga dimbali leen loolu kat lu baax la ndax yeneen bi waxoon na Aba Zar ne ko boo toggatee ñam muy soos na nga bari neex ma kat ngir dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo jëloog yow nga mën leen tibbal si ñeex mi kon nag segam kiy digle ne yow mi togg soos waaye léegi nag ñun li ñuy def mooy dangay saaf say ganaar yu baax a baax a baax a baax di ko rosi muy cërale ca kaw sa dëkkandoo di ko dégg xet gi di dem ci moom te du ko mos loolu xàq la ci sa diggante ak sa dëkkandoo moo tax yeneen bi waxoon Aba Zar ne ko beel maytu dëkkandoo xàq dëkkandoo lu am solo la mais ñun dañ koy sàggane waaw ndax yeneen bi waxoon na ne mazala jibrilu yaatii nii nee na jibril daan na ñëw di ma dikkal di ma dénk wàllu dëkkandoo ba ma defee ne woon su ma deewee dëkkandoo moo may donn loolu mi ngi siy joxe importance bi dëkkandoo am fa tabaarakallaahu sa dëkkandoo ak nu mu mën a mel rafetalal jëm ci moom waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon na dëgg ak benn yahud bi su xëyaan danaan jël mbalit ñëw ba buntu kër Yonent bi ak ay waasintóor xëpp ko ci buntu kër Yonent bi saxaaba yi bëgg a wax yéen si yàlla Muhammad ne déet du si kenn àddu nee na ñu koy def kooku di ko def ndaw si di ko def ay yoon Yonent bi xëy suba toog ba jant so gisul dara mu ne ana ki nga xamante ne moo ma daan indil xéewal gi fii
xoolal yonent bi xéwal la ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi foofu lañu teg suñu kàddu teg fa suñu baaraam ba suba insha allahu taala ñu yeggale yonent bi naka la def ak yahud boobu ak Seydina Muhammad fan la mujjee ak yahud boobu mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje suba si télévision bu mag bi muy télé de la victoire de Ndam TV di leen wax yàlla yàlla nangu suñu koor nangu seen koor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu